Savano dirke malkamago gormata mbeskendo yai. Baïngaï, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Al Bourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na coow li bëri na combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025 arène nationale. ginnaaw loolu Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu Lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Ploum. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. ñu xam leen ni journée boobu yi tamit du nekk en direct ci benn télévision. Senaffiche.com ak Wido TV ñoo koy wone 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal 11,99 € bu dee diaspora bi. code bokk yi Al Bourakh Events avant dernière journée de la saison muy le 19 juillet 2025 Ada Fass Liss Ndiago ndaw lu rëy ndaw lu nar a neex. Espoir lamta nda xujandur fande njoor xana ngarit bapat maka ngoyta. am saa yu ñu jàkkaarloo ak yéen ci jotaay yu mel ni tey ñu ngi fii nga xam ne moom moo di foire bi Jabaay di organiser chaque année ñu fekk fi suñu yaay suñu xarit muy Adjaratou Fama Faye mu baax mi tey moom la ñu fekk fii ci biir foire bi moom tamit mu fi liggéey bu am solo tata maa ngi lay nuyu di la siyaare. waaw maa ngi lay fay bu baax di la ziar di nuyu sama doom bàcc ma Samba di nuyu ñi ngeen àndal ñëpp nga xam ne sama doom bopp lañ mën nañ bëgg maa ngi leen di nuyu. d'accord ñu fekk la tey ci foire Jabaay bi ñaata at yaa ngi ñëw ci foire bi. waaw Jabaay nag édition bu mu tëgg rek sama loxo nga ca ma koy nuyu moom it mu nekk nit ku baax ku set loxo koo xam ne tubaar fukkaala raxul dara xale bu jub la xale bu bari valeur waaye tey nag sama ñëw fii ci CICES dafa am lu ko wund li ko wund mooy jigéen ju baax ju ne Espagne Mbayang Xulle Mbayang Xulle nit ku baax ku bari valeur Mbayang Xulle nekk nitu marque Mbayang Xulle nekk nit ku baax koo xam ne bëgg Fama Faye géwél jigéenu Wally Seck bi mu nekk nit ku baax nekk nit ku bari valeur tey nag mu jënd stand nekk ba Espagne ni ma yaa ma doy te nag yaa ma doy ku mu doyul rek dara dootu la doy ni ma dama bëggoon nag nga dem ci stand bi toog liggéeyal ma ànd ci nag ak Mbayang mu ndaw ànd ci ak sama doom ju góor ji nga xam ne sama doomu bopp la tabaar fekkal la ak équipe bi ma ci àndal mu nekk loo xam ne neex la ñuy jaay si ndax faatu la ma nga bi bitim réew waaye bi nga nekk nit koo xam ne lu mu liggéey rek big baaw rek lu ko indi nañu ko ñun Sénégal ma nga ba Espagne waaye lu fa gën mu xam ne baax na ci ñun baax na ci jigéen da koy indi fi nga xam ne mooy Sénégal mu moom nag bitigu big ba nekk nit ku baax. d'accord alors ñu gis biir foire bi ay jigéen rek ñoo fi nekk ay daan doole comment ça se passe naka ngeen koy dundee yéen ñi nga xam ne da nekk ci biir foire bi di ci liggéey. waaw dund bu neex tey nag dund bi mooy ki ñu tuddee suñu journée ñun. di kan. kooku nekk mooy Rose Xeer. moom ngeen tuddee seen journée tey. Rose Xeer. waaw. moom mooy marraine suñu place suñu stand bi Rose Xeer mooy marraine. d'accord. Rose Xeer boo ko déggee nag bàcc ma Samba comme ñun ñooy jeekatu théâtre yi ñoo nekk ci média bi ñoo nekk ci télé yi kooku mooy suñu sponsor ndax mi ngi jaay cheveux lépp lu bokk ci famille Xeer xam nga xale yi danaan venant Xeer la cheveux la Xeer la Xeer ñoom ñëpp boo ko d'accord Xeer ñu ni toog d'accord kooku mooy Rose Xeer mu nekk ñetti fan ndax yéen a ciy gis seen bopp. waaw ñun nag ci nga xam ne mooy suñu marraine nee na ma Fama Faye géwél fi ma toog rek da dama wàccal léegi la ma wéef xaalis ba bari may ma ko tërale ma ñaata. te ngaa bàyyi rek damay bañ teg ma bët ndax géwél ya gis naa géwél yi wayaan waaye man wayaan indiwu ma jaay ma indi waaye Rose Xeer fi ma toog la ma Rose Xeer woo téléphone may ma cheveux bi jar 800000 suñu marraine fi ma toog léegi la ma Rose envoyé 500000 kor jiri ñang jéeg bi ci des it Mbayang Xulle mi may jaayal
daf ma fay salaire bu bari kooku bu ma fayul dara sax dama koy jaayal. dëgg la waaye daf maa bëgg di ma tëral. xaru tabaski ji ci man. jasineer yi ci man. bu weer deewee pour man maa gën la ravitaillement ci réew mi. te man ku ma xam-xam ni tubaar fakal dama am sama rakk joo xam ni faali ngoone maa sàmba jéeri ngoone maa sàmba moomoon yenent bi waaye Rose Xeer mi nga xam ni nag tubaar fakal la mooy borom stand bii borom photo bee Gorsee. Gorsee ma def tableau tey ci digg fois si sas. kooku mooy Rose Xeer. nee na ma faama fay jënd naa lépp. kon yow fi mu toll nii da ngay toog nii rek di ambiance mais sa lépp jeex na. kan man. waaw gisoo tey xale yu géwél yi sax ñu ngi génn di ruumandaat. waaw lu ñuy ruumandaat. di foron sew. déedéet. waaw dañuy foron. déedéet wayaan des fois nga gis sa géer bàkk ko. ndax man fii ma toog damay gis sama géer bàkk ko. mais dama la bëgg a wax ni la man tey Rose Xeer tax du ma bousee du ma ni benn géer maa ngi lay nuyu. déggal xale yi lii laa bëgg a dégg. tey du ma ni benn géer namm naa la. gaa géer yëpp mu bëgg na ko. waaye sama rakk ji ñu tuddee nag tey jii place su mbay bi nga xam ne mooy Big Bao. Big Bao nga xam ni bépp produit bu jógee Espagne rek fi la ñoo ko fi yor biir si ses. looloo tax tey daal man Fama Faye Guewel daal bàyyi naa wayaan mbay. damay daan doole. d'accord noo gisee jabaay accueil bi mel accueil fii ci biir foire bi. neex man bi ci njëkk nee la sànq jub. mu ne. jub waaw sable la ko bëgg ngi ci biir. nit ku jub la nit ku baax la. accueil yi ñu bëgg ñu ànd ak ñun ñëpp nag si ses ba si ses bi neex bu xëyee place yëpp lay wër. ànd ak ñun ambiance. toog di jaay. heure bi démb ñu ngi toog fi nga toog la toog. ñuy waxtaan clients yi di jënd samay fans di ñëw ñi nga xam ne mën la ñuy bëgge xale yi nga xam ne mën nañuy topp fi la ñu nekk. ñuy waxtaan di wax lu baax. xam nga loolu aayu. dëgg la dëgg la ñu gisoon. te ñu ngi ñam nag ñu ngi jaay yéen a ngi jaay. ñoom ñoo jaay. man jaay naa Rose Xeer. d'accord ñu gisoon ñoom. moom ki nga xam ne tey da doon denc ki nga xam ne moo di Jabaay muy Armand Ndiaye ñu gis ko mu taxawu ko ci biir foire bi te ñu ci bari ni Armand ak Jabaay jeex na tey lan nga mën a wax ci taxawaayu Armand Ndiaye biir foire bi. Jabaay ak Armand jeexul. Jabaay ak Armand. ku la ni jeex na da lay nax. mais yëg nga leen lu garaaw laa lay wax. muy lan. xam nga man nee naa la tey. ku ne xam na nag sama jikko. dëgg la tey du ma wax ci kenn ku dul Rose Xeer. mais dama la bëgg a waxal ni la. Jabaay ak Armand jeexul. xam nga tax jeexul. dañu am ay bant. dañu am ay bant. Jabaay ak Armand. soo xoolee Jabaay démb sama yaram dafa daw. ba baax sama jeeg bu baax boobu dama di Pape Diouf. démb bi muy dugg si. ma génn di ko gasal di ko indi. démb ku ñëw ci foire bi rek Jabaay yaa ngi ànd ak Armand Ndiaye. d'accord Armand moo leen di dugal. xam nga lu ko waral. Armand mooy Jabaay. Jabaay mooy Armand. seen amour dama ko jëlale. seen mbëggeel dama ko jëlale. yërmandeem da ngay gis ci foire. Armand ak Jabaay. dañu bëggante. mais nga tàkkali ko jigéen ba pare nga topp ci ginnaawam tey du nekk ay kàddu yu ñaaw yoo xam ne dañ ko génne jëmale. waaw yow mi tee ngaa bàyyi. d'accord kàddu yu ñaaw amu fii. d'accord bàcc ma sàmba. jigéen booy amee ay bant. sa digganteeg moom jeexul. jigéen booy sëyeeg moom. ngeen am takk der. sa digganteeg moom jeexul. déggoo ma di. d'accord waaw complice bi ñu am nag. gis nga ni ñu xaritoo. gis nga ni ñu ànde loo ci wax ci loo xam. amour la. damay bañ na nga wax leneen rek. réew mi yëngu. amour la. tey nag am naa lu ma naqari. muy lan. mooy li ma xëyee. loo xëyee. dama xëy sama géer gu baax ñëw sama kër fajar fëgg ma. waaw. ni naa ko ñaanal. ndeysaan. Eva solution. xale yi ko tooñ. ci cyber. man duma ñaanal tooñ. lu tax. Eva sama rakk la. yow mi xool ba dugg ci compte jàmm. maandu woo ba mel ni Fama Faye Guewel. compte Eva lañ dugg. waaw nga bind foo loo fóor ci bind. commentaire bi. ambay bu la yóbboo cyber man duma ñaanal kenn. man Eva yabu ma. duma dem naan ko damaa bëgg nga baal diw. rakku diw la ak xaritu diw la. dama bëgg nga dem baalal diw déedéet. caw loolu sama yoon newu ci. taxawaayu Jésus. laa taxawee. Jésus. nga taxawee. mais xam nga Eva sa nit la.
sama rakk la waaye dama ne xam nga fu may waxee waxuma ci boobu coow sama yónne wu ci ñi may woo naan ma sax ñaanal ma njëkk ñaanaluma kenn ku tooñ dama nga lijjante ka nga tooñ sama yónne wu taxawaay Ziz wax tax donc foofu tam faa nga dugg fi tuuti mooy message yi nga xam ne nit ñi dañuy dugg ci compte jàmbur di commentaire loo xam ne du yoon dama ne yow géwél bi da ngay wax lu baax xam nga kuñ ko def yaa xam na nga koy faje ku ne xam ne ni ngay toje sa bopp dina waaye man ku ma woon ni ma da nga bëgg nga ñaanal ma ji du ma la ñaanal xamal ko du ma la ñaanal sama yónne wu ci bàcc ma sàmba mbay sama yónne wu ci bàcc ma sàmba ku tooj li jënte ko sa bopp duma baalu mukk sama rakk ji naan ko baalu ji sama yónne wu ci dégg naa nag 3 personnes lañ ñaar ñi seen famille ñëw nañ ci man ma ne leen man maa ngi daan doole maa ngi sama place su liggéeykaay ci suba bi ngeen fa ñëwee li ma leen wax ba tey ci laa nekk ma bëgg rek waa TikTok beeg àdduna yëpp xam loolu bu kenn ñëw ci man coow li sama yónne wu ci taxawaay Ziz laa taxaw mais yàqante bi nag yàqante bi ci biir internet bi loolu ñoom la concerné waaye kañ ngay dégg li ma la wax dugguma ci waxu kenn ñii ñëw naan ma ñaanal ñu Eva solution njëkk du ma ñaan Eva sama nawle la man ñaanaluma kenn mënu maandu woon ba mel ni man nga xam njàngum géwél laa jàng du ma bindal kenn lu ñaaw lu fet lay wax xam nga lu ma bëgg taxawaay Ziz damay jaay ba ngaa dégg dëgg waaye sama rakk ji xeer woo jooti